Sénégal. Équipe nationale bi day football courant coupé. Sénégalais yi yëpp teg ci seen bët déploré ko. ku mel ne Sadio Mané am lu mu si jot a wax. am ñu ko tontu. léegi nag ci tontu boobu laa ne. ci ñu mu jógee ak lu ñu wax. c'est une catastrophe. pour man parce que Moustapha man dama jàpp ne. boo jëlee le ministre Matar ba nga teg ko nii. nga jël Sadio Mané nga teg ko nii nga ne Sénégalais yi choisir leen. boo moytuwul sax moom waa këram Sadio Mané la ñuy choisir. y aura pas photo. pourquoi parce que Sadio Mané. dafa nekk un modèle au Sénégal. un modèle de réussite. quelqu'un boo xamante ni village bu kenn xamul Sénégal la jógee. dem ba tey jii nii boo waxee football kenn mënu ko ci ñàkk a boole. n'est-ce pas mu nekk également un ambassadeur du Sénégal. champion d'Angleterre champion d'Europe vainqueur du ballon d'or africain voilà. très bien entre autres ballon d'or bii passé. oui ñu doon lam-laamee ndax du ko jël ballon d'or européen en plus. tout à fait. léegi kooku noonu bu nekkoon tey jii nii sénégalais plus am na. mun nañu wax ne sénégalais plus la. donc kooku tey kenn ëppalewu ko. kaddu ci di Sénégal di doxee. ak li nga xamante ni moo fi xew. surtout nag bu nekkee ci domaine boobu muy yëngatu muy wàllu football. oui léegi Matar Ba. bu ñëwee yëkkati kàddu yu mel noonu ne Sadio Mané kat dafa war a xam ni. maanaam kon ñun Sénégal jomb nañu li tubaab yi am. maanaam waxewu ko noonu ah. daf ne Sénégal du Liverpool te du Manchester City. c'est la même chose. c'est la même chose ça veut dire que Sénégal moom xam nga gënuñoo xam ne Sénégal du Liverpool du Manchester. n'est-ce pas. donc buy wax loolu c'est par rapport aux infrastructures. te dama jàpp ne anglais yi. ñoom lu ñu am. Sénégalais war nañ koo bëgg. war nañ koo aspirer. donc pourquoi ministre bi moom muy jàpp ne Sadio Mané amul wax amul droit à la parole léegi loolu lu muy wone mooy que ku toll ni Sadio Mané. wax ñu ne ko waruloo wax. ñun ñi tekkiwul dara kon fu ñu jëm. ñu waruñu wax kon véritablement. parce que Sadio Mané nag autorité la ci football ah. loolu ça veut dire tout simplement dire que ni ñun ñi nga xamante ni on ne représente rien mais on n'a pas droit à la parole bu nekkee Sadio Mané mi nga xam ne ak tout ce qu'il représente. dans le football wax na ñu ne ko amoo loo wax. donc tu dois juste te contenter de jouer. mais ma ne Matar Ba moomu di wax loolu. moom mooy kan. non gis nga en vérité Moustapha le ministre là ba mu waree génn ci gouvernement bi moo yàgg. déjà sax amu fa woon place. mais ñu dugal ko ci. bu mu demee ba le drame au stade Demba Diop. oui. juróom-ñetti nit faatu ci stade boo xamante ni moom dane defar nañ ko bu yàggul dara. stade boobu mën a mab ndax atunu nit ñi mu yor yaakaar naa ne la décision qui s'imposait ci instant boobu noonu mooy que le président de la République le démette de ses fonctions. loolu moo nekkoon yoon. bu loolu jàllee. dara xewul. gis nañ ce qui s'est passé Sénégal nu mu tuddati dem Espagne. di basket yi foofu ñu ne dañu nu mu dugg ci benn hôtel amuñu lu ñu ko fayee. góor gi si Dieng moo mujj fay. génne ci poosam. lu toll ci 37 millions fay ko. ñu bindal ko déchargé yëpp ne ko bu ñu retourné Sénégal dinañ la ko fay. ñu ñëw loolu amul ba góor gi si Dieng si boppam moo jël initiative wax ne gars yi dañ ko yoral xaalis ba jusqu'à présent di ko dawloo. mu nekk une catastrophe une humiliation. ñu toogaat Sénégal dem football Nigéria match fële Angleterre à Londres. contre Nigéria match amical. ñu dem match ba jeex sénégalais ne fu ñuy fanaan ñu ne leen hôtel ba li ngeen réservé woon jeex na soit ci stade ba ngeen di fanaan soit ku nekk xam foo jëm. Kalidou Koulibaly génnee xaalisam. poosam fay. et loolu dañ koy fàtte mais am na fi un Bambilor. mais daf ci xew Moussa Fall. donc ce ministre là. bañ ko waree limogé moo yàgg xam nga yooyu nag yëpp. buy xew te dara fekku la si. ngay continuer di toog sa place. day dem ba benn instant nga jàpp ne tu es intouchable kenn mënul si yow dara loolu moo tax. ba Matar Ba di attaqué ku mel ni Sadio Mané c'est ça la vérité. terrain moom baaxul parce que loolu moo tax tey bu ñu gisee président wax nañ ko donc yaakaar naa ne mooy jéem rek effort yoo xam ne tey mun na ko def parce que tey mun nga daw tout seul terrain mun na la taaxle yow ko seul am na foo xam ne kenn mun na la gaañ donc am na loo xam ne tey waxuma la man ak ku mu mënti doon rek ku fa mën a fubal xam na ne carrément terrain bi baaxul. moo tax bu ñu ñëwee carrément ñu waxtaan ak ñoom mais aussi il faut ñu wax ko carrément parce que président Augustin gis nañu toog nañu wax nañu gis nañ message yi gis nañ appel yi. koo xam ne war na fi ñëw avant qualification coupe du monde yi carrément pour ñëw defal loolu instant bi nag comme ni ñu ko waxee rek yaakaar naa ne aussi du ñoom kese aussi état war na mun ñëw xam nga jëm ñu aussi jàppale si loolu
bu ko mënul nañu wax joueur ñu corriger rek. jéem a def dafa mel ni ñoom loolu la ñuy xaar sax nag de li nga wax ni coach dafa mel ni solution Cheikhou bi la ñuy xaar ñoom de. Cheikhou. ñu cotiser rek bu ñu ko mënu moom mën nañu waaw cotiser pelouse moom loolu moom garaawul. léegi ñoom ñoo waxee cotiser. waaw moom ñoom foog ñuy waxtaan quoi parce que am na yoo xam ne warul génn ci presse bi entre ñoom mën nañu waxtaan xool ñuy arranger seen problème quoi. parce que Sadio tamit am na droit bu terrain bu baaxul mu ne terrain bu baaxul. parce que leader la. effectivement c'est le seul leader boo xam ne moom mun a taxaw kaas gars yi dégg ko donc bu waxee waruñu ko tontu dañ ko war a woo waxtaan ak moom ne ko booy ñu ngi jéem a def lu ñu mën waxtaan bi rafet quoi mu rafet mais pas tontu yi lii rafetul parce que kenn rafetul ko. Sénégal bi ñëpp a mer. waaw mais xam nga man li may wax moom mooy première personne bu mun a wax ci pelouse mooy kan mooy joueur bi. man non c'est que sama wax moom day leer man dégg nga comme ni ko Henri waxee je pense que muy Augustin ak ministre bi. non dëgg-dëgg ñoom mënoon nañu servir beneen même bu waxee wax na léegi ñoom ñu indi beneen mais quant à naan ko fii du Liverpool fii du lii ak non loolu vraiment man loolu d'accord ma ci. mënoon na tenir beneen discours en fait. non mënoon na am beneen discours boo xam ne un discours pour apaiser. ou bien pour fédérer wax ne na nga mais non mais attends le ministre moom mu ngi wax loolu kii moom mu ngi koy wax loolu mais moom na expliquer bii loolu amee bon léegi nañ ñu expliquer 2019 la ñu defar pelouse bi def ci ay xaalis bu bare pelouse bi yàqu ba ñii joueurs yi et puis attention li gars yi di xamul Sadio du moom moo njëkk a wax de entraîneur adversaire yi ñëw fi wax nañ ci terrain boobu joueur adversaire yi wax nañ ci terrain boobu mais yàgg nañu wax ci terrain boobu pelouse bi baaxul léegi nag la question qu'on doit se poser mooy pelouse bi ki ko defar entretien bi lan moo tax ba léegi moom mu mel nii man defe naa man pour man loolu mooy réponse yi. non sûr dans les gens parce que bu ñu fàtte aussi en benn instant bu ñu dem jouer contre Brésil laajoon nañu fi Brésil benn instant. donc jour li ñu soxla woon tey rek mooy benn cohésion ñu gisee suñu biir xool bu baax a baax fu ñu toll mais xam nañ bu baax a baax lu gën a important mooy c'est dans 2 mois. mooy qualification bi ñu mën a prêt carrément parce que ce sera pas facile. parce que waaw mu doon Zambie mu doon ko xam ñu ngi wax tey Zambie waaw dëkk bu ndaw ñu ngi wax ak kooku. Cap-Vert dëkk bu ndaw instant yi Togo la ñuy am. ak Togo ak Congo. tey ñu bëri ñu ngi wax ok Sénégal war na gagner match boobu loolu nag yaakaar naa ne piège la parce que fii moom dara du xew tant que match bi jotul. il faut que tamit ñu génnee affaire boobu suñu xel quoi parce que comme ni nga ko waxoon sànq rek Afrique dafa am ba benn loo xam ne piège la saa bu ñu toggee ñun ñoo fi mën man yaakaar naa ne tant que gagné guñu fi dara mënuñu fi comme ni nga ko waxee sànq rek Algérie ñu ngi gagné parce que ñoom gagné nañ Coupe d'Afrique am na lu ñu gagné il faut que ñu gagné dara ba pare ñu mën a xam ne carrément ñoo fi mën. jàpp ngeen ni naagu instant bi waru leen. non waruñu balaa ñoo jóg wax def dara il faut que ñu indi fi dara. tant que indi ñu fi dara nag mënuñu wax def dara wax moo fi am.